auzu billah bismillah inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. ginnaaw bi ñu leen nuyoo siyaare leen ñi ngi leen di jaajëfal rafetlu nañ bu baax suñu ànd ak yéen saa su ne ci liggéey bi. tey nag ñu indi leen naka la ñuy defee listixaar koo xamante ni dafa bëgg a xool ay mbiram mën naa jàppandi, waaye koo xamante ni bëgg na koo xoolal boppam nag nii rek la koy defee. koo gis na nag xool gi xaw naa jafe ci moom suñu ko sante dinañ ko defal incha allah, waaye ku ko bëgg a defal boppam nii lay def. da ngay dem ci yaasin gu nekk am na juróom-ñaari mubin. da ngay jàngi boo jàngee ba ci mubin gi nga baamtu ko 70 fois ñaan sa soxla ak la nga bëgg a xool, jàllaat demaat ci beneen ba agsi ci mubin gi jàngat ko 70 fois ñaan sa soxla, tudd la nga mbir ma nga bëgg a xool, di ko toppoo noonu ba juróom-ñaari mubin yëpp mat. soo paree nga tëju ko salaatul fatiha. lépp loo ci ñaan suñu borom dana la ko won waneen wu leer a leer. li ci gën nag bala nga koo def nga jàpp seel jul ñaar rakka. waxtu wu ne mën nga koo def mën nga koo xool ci bëccëg, mën nga koo xool ci guddi. noonu la ñuy defee listixaar incha allah lu wér a wér la nag looy def mu won la lu leer nañ la.